ngeen jëf yaakaar yi Tahirou Sarr ji yàkkee ko moom la journal L'Observateur xëy di waxtaane yëral xët mu njëkk yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne l'homme des affaires bi di Tahirou Sarr bàyyib négandiku mu di liberté provisoire bi mu doon sàkku pôle judiciaire financier bi bañ na ko ñeenti ponk yu mu sukkandiku ba rejeté demande liberté provisoire bi L'Observateur ne nañu bi ci njëkk mooy pôle judiciaire financier dafa jàpp ne téye Tahirou Sarr ci kaso bi dana tax ñu mën a conserver ay preuve ak indice matériel ngir mën a leeral tuuma yi ñu koy toppe rawatina bi nga xamee ne tuumay blanchiment de capitaux dafa bokk ci li ñu koy toppe ñaareel ba mooy dañuy bañ bàyyi ko may ko liberté provisoire mu génn di dissimile teranga ji mu toogaale te justice xamagul teranga ji loole lépp lan ak lan la wala muy sàkkal pexe ay élément de preuve ñetteel ba nee nañu mooy dañuy bañ mu génn di def pression ci ay témoins yu ci mel ne ay fonctionnaires yu nekk ca trésor di ñoo xam ne yoon dafa jàpp ne faaw des leen di auditionné bu ñu bëggee dëgg gi feeñ bi ci mujj mu di ñeenteelu raison bi waral pôle judiciaire financier mayu ko liberté provisoire nee nañu mooy dañuy bañ mu génn di diisoo ak ñu mu bokkal tuumay libération bind ne Tahirou Sarr dafay wéy di diis ci kaso bi caution bi mu tegoon ci taabal ji taxul mu am li mu bëggoon mu di bàyyi négandiko ndax demande liberté provisoire ba dañ ko rejeté kii di